yow mi bëgg abonné ci chaîne bu mag bii di Darou Tanzil TV abonné ci yomb na demal YouTube nga bind Darou Tanzil TV nga bës ci plus bi boo noppee bës ci cloche de notification bi nga xam ni vidéo bu ñu dugal rek di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot man di teewe yépp activité yi nga xam ni chaîne bii di Darou Tanzil TV mu ngi koy dawal. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon ñu ngi nekk ak yéen ba tey ci seen njàngaleem téere yi nekk yéen ci téere bi nga xam ne mooy Tasawudu Sixaar te mu bokk ci mbindi sëriñ bi ginnaaw bi nga xamante ni ànd na ak yéen ci wàllu tawxid bi muy iman dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy islaam te mooy ñu tàmbalee ci baabun fil islaam. kon léegi waxoon na la ca gannaaw ne la aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadul islaam wal ihsaanu léegi imaan bi moom moo jàll noonu wax na la ko ba jeex na léegi day ñëw nag ci islaam. lan mooy islaam te mooy xam-xam bi koy jàngale mooy fiq moo tax mu ni baabun lii bunt la buy leeral fil islaami ci islaam. islaam nag nin koy firee mooy li nga xam ne ay cër ñoo koy def boo xoolee julli woor aj màkk azaka soo ko xoolee loolu ay cër a koy def te bu fekkente ni ngëm gi la ci xol bi lay nekk xol ab cër la kon maanaam dañuy wax ne islam ci boppam mooy li nga xam ne moom la cër def waaye li nga xam ne nag moo feeñ ci biti loolu la jubloo wax xam nga julli ay cër a koy def woor ay cër a koy def azaka ay cër a koy def aj màkk ay cër a koy def xeet yooyu la ñuy wax ne mooy islam ci firi mi mooy lu nga xam ne ay cër moo koy def. waaye nag dafa tënku ci juróom moo tax mu ni islaamukum islaam seen mooy islaamukum seen lislaam yaa yoo sixaaru yéen ndaw ñi li man ñeel buur ba nga xam ni la woo ñeel na ko adduniyaa adduna wootil ka daaru ak googele kër mooy alaxira léegi lislaam yéen ndaw ñi da leen di xamal lan mooy lislaam kon lislaam fa yàlla mi moom adduna ak alaxira mooy dikrul ilaahi tudd yàlla wa salaatun ak julli wa siyaam ak koor xajjun xaj zakatun azaka kullu si képp ci yi yuraamu def na sàkk ko xat man ci lu war kon islaam ngoog booy rek moo tax mu def maska sukkoon gi kon islaam mooy bi ci jëkk mooy tudd yàlla gi nag waxoon na la ka mooy ngëm mooy xam nga dafa am baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah loolu faaw nga wax ko doora nangu mooy nañuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mooy faaw nga nangu ni yonent bi yàlla ci boppam mooy benn yàlla moom tam mooy yàlla nangu it ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàllaa ko yónni loolu lay bëgg a wax la lay bëgg a wax kon tudd yàlla moo ci jiitu kon gëm ni yàlla mooy yàlla kooku wàllu ngëm la wax na la ko ci ginnaaw jëru mu lay leeral waaye loolu ci xol lay nekk waaye nag faaw nga wax ko ci làmmiñ wi nag. ñaareel bi julli kooku mooy ñaareel ponk bi. ñetteel bi mooy woor juróomeel bi mooy aj màkk juróom benn mooy asaka ci ni mu ko tegalee kon dalay xamal ni la kon lislaam juróomi ponk la bu doon am néeg la ñu ne juróomi bu doon ab tabax la ñu ne juróomi kenn la am mooy juróomi poto moo ko téye léegi juróom yooyu nag benn bu ci nekk nag saa yoo boo ci bàyyi weddi waale nga yëpp maanaam boo ci weddi rek weddi waale nga yëpp boo da ngay gëmandoo yëpp waaye benn boo ci weddi rek weddi waale nga yëpp. moo tax mu ni dikru illaahi mooy tudd yàlla wa salaatun ak julli wa siyaamun ak koor wooyu rek moo tax mu def ko sukkoon wa siyaamun ak koor xajjun xaj zakatun asaka kullu si képp ci yii yuraamu def na ko sàkku xat man muy lu war dafa war kon ponk la léegi nag juróom yi moom la lay leeral benn ak benn daanaka bi muy jëkk andi mooy dikru illah kooku daanaka du ci yàgg ndax li tax du ci yàgg mooy leeraloon na la li nga xam ne mooy al iman ba jeex na kon léegi tudd yàlla googu mooy li ngay tudd saw làmmiñ rek ni nga koy defee rek loolu la bëgg a wax kooku moom daanaka du ci sori ndax boo nee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kon gëm nga ni yàlla am na yonent bi yàllaa ko yónni waaye da ngay gëmaale yi ci aju yëpp nag boo gëmee ne yàlla am na ka da ngay gëmaale yëpp kooku ci wàllu xol la waaye nag bokkul ak baat bi nga xam da nga koy seere ni yàlla mooy buur mooy yàlla ci boppam mooy buur benn boroomu bu dul yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàllaa ko yónni ci dëgg nga wax saw làmmiñ fekk na gëmaale nga yi mu àndal yëpp sa xol moo tax kon du ci yàgg noonu
moo tax mu ni faslun léegi fasala la fasale waxoon na la mooy tàqale mooy leeral rek fi dikri ci tudd baatub laa ilaaha illallaah la si jublu léegi nag laa ilaaha illallaah googu mu la waxoon mooy zikru ilaahi gii mu la waxoon moo tax mu ni dalay leeral fi zikri ci tudd googu mu la waxoon tudd laa ilaaha illallaah wax saw làmmañ moom la bëgg a leeral noo koy defee moo tax mu ni wala lafzu baatub mën koo firee noonu lafzu baat lay firi wala lafzu laa ilaaha illallaah baatub laa ilaaha illallaah loolu na mooy lan nga ni wala lafzu baatub laa ilaaha amul benn buur bu nuy jaamu ga di jariñ wala ñàkk jaamu ga di lor illallaahu ku dul yàlla ndax yéefar yi daanañ jaamu ay alihaat waaye duñ jaamu mukk allah gis nga allah yàlla moom allahu rek la tudd yeneen wax naa la ko ca ginnaaw beneen tur woo gisaat ci moom dafay nekk sifa ci moom waaye yàlla allahu rek la tudd yeneen yëpp nag ay melo la ci moom di aw tur mu làmboo aw tur ci moom moo tax donc yéefar yi daanañ jaamu dara di ko tudde ilahun léegi nag waaye allahu moom amul benn kuy jaamu leneen di ko tudde allahu loolu yàlla rek moo ko jagoo turu boppam la xajalu ci kenn moo tax ilahun nag daanañ ka tudde ay yàlla ilahu nangam wala alihaati nangam loolu moo tax mu ni laa ilaha amul benn buur bu nuy jaamu kon yooyu ngeen jàpp yooyu yéefar yi jàppoon tudde ko ilahun ay wala alihaat jàpp ne ay yàlla la amul benn buur bu mel boo xam ne des na ko jaamu nga di jëriñ wala ñàkkee jaamu nga di lor illallaahu ku dul yàlla ndax yee moom buñ ko jaamul du leen wàññi dara te buñ ko jaamu da leen di lor kon nag loolu moom amul kon benn buur bu nuy jaamu ngay jëriñ wala ñàkk jaamu ngay lor amul illallaahu ku dul yàlla muhammad arsaloo yónni na ko al ilaahu yàlla loolu nag mooy muy yonent mi tudd nag moo tax muy julli ci moom waxoon na la ko salla yàlla na doolu tedd nga salla yàlla na doolu xéewal salla yàlla na doolu teraanga yooyu yëpp ay ñaan la ci moom alayhi ci yonent bi salaami gu lëkkaloo ko musal bu la neexee salla yàlla na julli alayhi ci moom bi salaami ànd ko selmal waaye julli ci yonent bi mooy ñaan ak xéewal ak teraanga ak yooyu mooy julli ci yonent bi ànd ak mucc fi jami saxaabi yi ci mbooleem saxaabaam yi anaali ci ñoñam ñi allahu yàlla asami kay ji dégg asamion kay ji dégg dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la tudd kon da koy ñaanal loolu miin nga ko ci ay waxam waaye day wax ni daal laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kon da ngay gëm ne yàlla mooy buur bu nu war a jaamu te mooy dëgg muhammad yàllaa ko yónni loolu mooy maanaa moom kooku mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah léegi nag afdalu ma mooy ngën ji lépp loo xam ne nataqahu tudd na ko tudd mooy wax tudd na ko ciw làmmañ man koo xam ne yaskuru dana tudd loolu mooy lan képp kuy wax dara la ngay wax ak lu maa doon laa ilaha illallah moo ci gën moo gën lépp moo tax mu ni fa kullu man képp koo xam ne ankaroo weddi na ko moom laa ilaha illallah fa yasxaru dana perte du boo liggéey woon xam du mujj fenn fu muy ci alkande rek kon laa ilaha illallah mooy baat bi gën ci baat yi ñu tudd ko laa ilaha illallah bañ na ko boo koy wax laa ilaha illallah fukki xaraf la ak ñaar muhammad rasulullah fukki xaraf la ak ñaar amul benn amu ci tomb te li muy tekki mooy yàlla bañ ko jaxase rek la ndax baat bu am tomb bu waree nekk taa boo ko defee yaa mu soppi wax ja bu waree nekk baa nga def ko nuun mu soppi wax ja kon loolu moo tax yàlla ba fukki xaraf ak ñaar boo xoolee ci alxuraan amul benn baat bu tegaloo noonu guddee noonu mat fukki xaraf ak ñaar te amul ay tomb te sax amul benn baat bu tegaloo noonu loo xam ne amul dogganti mat fukki xaraf ak ñaar baat bi ci gën a gudd ci alxuraan biñ ci xam mooy la yastaxlifannahum te fukki xaraf la te boo xoolee am nay tomb yaa ngi ci faa ngi ci nuuna ngi ci taa ngi ci kon gis nga am na ñeenti tomb kon nag loolu lay wane ni kon baat ba ci dab dabaatal mooy fasa yëg fii ko hum te faa am na tomb yaa am na tomb gën a yàgg ci kanam fii ka am na tomb kon gis nga kon day wane ni kon day wane rek kon man amul benn baat bu gudde noonu ci alquran te amul tomb yàlla nag laa ilaha illallah fukki xaraf ak ñaar muhammad rasulullah fukki xaraf ak ñaar mu def ko ngir bañ ko juwarle ndax saa yoo baat bu amee tomb rek saa yoo soppee tomb ba nam meloon defaat beneen tomb bu bokkul ak moom rek day soppi wax ja waaw loolu nag moo tax kon lépp lu ñuy wax laa ilaha illallah moo ci gën moo tax mu ne afdalu ma mooy ngën ji la nga xam ni na taqoo tudd na ko mooy wax na ko man ka nga xam yazkuru dana tudd képp kuy wax la ngay wax laa ilaha illallah moo ci gën fa kullu man képp koo xam ne ankaroo weddi na ko fa yaxsaru dana perte
moo tax mu ni nag baat boobu am na doole am doole goo xam ni waman adaama képp ku saxal na ko waman adaama képp ku saxal dikkaroo tudd laa ilaha illallah dikkaroo ak tuddam moom laa ilaha illallah mustaxdiran tamit aji teewal xolam kooku day fa raabixun aji tonawu la mooy aji am bénéfice la yowmal xiyaam te ko it kooku walaa yu laax dajëg mukk kadaran benn nax-nax mooy lépp lu yàq rek. kon gis nga laa ilaaha illallaah saa yoo ko saxalee di ko wax di nga am tono ju rëy yowmal xiyaam mooy bénéfice bu rëy mooy tono te it dara lu lay yàqal doo dajeeg moom kon gis nga laa ilaaha illallaah dafa màgg baat bu màgg la kon loolu mooy zikru illah mooy ngay tudd yàlla rek kon loolu da nga koy nangu ne yàlla mooy buur Muhammad yàllaa ko yónni acca boo ko xisee ba wax nag di wax ko mooy day wan da ngay gëmaale ya nga xam ne moo nekkoon tawhid bi mooy iman yi jàlloon yépp day dugg ci biir loolu kon boo xoolee alxuraan laa ilaha illallah lépp alxuraan dara ci faatee ba ci naasi laa ilaha illallah la ndax loolu li muy tekki mooy saa yoo ko weddee rek moo tax alxuraan soo ko weddee dañ laa war a rey kon da ngaa weddi yàlla loolu lay tekki soo nee alxuraan amul dañ laa war a rey ndax da ngaa weddi laa ilaha illallah ci boppam nga weddi te ku ko weddi dan nekk julli ndax dafa bokk ci ponk yi ndax nee naa la ponk lislaam booy gëm yëpp ngay gëmandoo waaye benn boo ci weddi waale nga yëpp loolu moo tax kon wax na la zikru illah mu ñëw ci salaatu mooy julli nag julli moom mooy li nga xam ni moom la ni jëkk a defal moom la julli di jëkk a defal yàlla ci jëf ndax li nga xam ne mooy tudd yàlla da ngay gëm ni yàlla wéetal sa borom rek nangul ko kooku defoo dara waaye julli nag bi mu ñëwee nag ci nga tàmbalee liggéey kooku mooy li jëf ji nga xam ne yaa ngi koy def te yàlla tax ndax léegi da ngaa gëm ni am na waaye defagoo dara kon salaat nag mooy bi nga xam ne mooy jëf ji jëkk moo tax mu nekk lu am solo lu màgg lu rëy te dina la ko gën a leeral ci kanam ay mbir yu baree bari moo tax mu ni fasul léegi fasala la mooy aji leeral fi salawaatil xamsi ci julli juróom ndax julli juróomi xeeti julli juróom yu farata ñoo am muy jullig suba jullig tusbaar jullig tàkkusaan jullig timis jullig gee moo tax mu ni waalam xamal ni benn salawaatil xamsa naka julli juróom faridatun farata la xat an ci lu dog ci ba àttab fiq mooy lu wóor loo xam ni kenn wérantewu ko saa yu àttab ittifaax dikkee bu nee ittifaax borom xam yëpp nangu nañ lool bu nee xat an mooy loo xam ne moom amul werante doo dégg ku ni lu tax loolu werante ci du ci am ñëppay nangu kooku mooy xat an mooy àtte boobu ci fiq kon faridatun farata xat an ci lu dog mooy lu wér rek wuqiite yàlla na fegaleef la lépp san ak lënt nag loolu ak ñaan la rek gum lay ñaanal maanaam li xis ba leer moom ñu wax la ka na leer ci yow rek bañ am benn lënt toll mooy julli juróom moom bu ci am benn sikki sàkk xam ni farata la lu tax muy farata mu ne andi ay dalil yu leer mu ni benn bi dikri ci alquran da ko wax aqimu salaata moo tax fu mu ko indee ñaare dafay indiwaale ñaare fu mu ko indee dafay indiwaale bu dee aqimu salaata waatu zakat lépp moom la koy booleel alxuraan wax nag inna salaata kaanat kitaaban mawquutan kon loolu alxuraan wax na ko boo demee ci alxuraan inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar kon julli farata la te yàlla daf ko digle ni aqimu salaata na ngeen taxawal julli wax na yonent bi ne ko waaqimi salaata taxawalal julli wax julli ñu waaqimu salaata taxawal leen julli taxawal julli nag moo tax julli gii muy bëgg a wax waxoon naa la ko bokkul ak salaatu ala nabi gi neex julli wala yàlla julli na ci yonent bi wala malaaka yi julli nañ ci yonent bi julli yooyu bokkul ñaan la waaye bii nag jëf lay doon waaye aqimi salaata mooy ni ngay waajal julli da ngay laab xadas laabo xabas sol lu set lu laab taxaw fa laab waxtu wi jot yooyu mooy waajal mooy taxawal julli ba noppi nag julli nag door a ñëw mooy jëf ji ci boppam
moo tax saa yu ko indi rek faaw moo indi iqaamatu salaat gis nga kon mooy waaqimi salaat wax na ko yonent bi nee na waaqimu salaat wax na ko jullit yi kon loolu alxuraan moo ko wax bi zikri ci alxuraan soo demee ci alxuraan fekk ka fa kooku leer na mu ni wa sunnati ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal na ko ndax yonent bi nee na buniyal islaamu ala xamsin shahadati an laa ilaha illallah gis nga shahadati an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaat gis nga moom la jëkk andi kon julli dafa nekk lu sax ci sunna yam ci tegale mu tegale ko ba mu jeex waaye iqaami salaat boobu nag dañ bëgg a wax gis nga nee naa saa yu indi julli ko rek iqaamati salaat la ñuy wax kon sunna saxal na ko ñetteel bi mooy wal ijmaa ak booleeg borom xam-xam yi mooy borom xam-xam yi wax nañ ci ñoo leeral julli alxuraan ba mu ñëwee dañuy julli leen waaye jullik suba kenn xamul nun koy jullee jullik tisbaar noonu jullik tàkkusaan jullik timis jullik gee Seydina Jibril moo ñëw julli jiite yonent yi ba mu xam ni lay defee yonent bi salaam leeral ko jiite ko saxaaba yi ak ci borom xam-xam nag bindu ko nag ñu jàng xam ko loolu mooy ijmaa kon loolu leer na lu mel ni bokk na ci téere bii ngay jàng nii tey dalay jàngal mbirum julli kon loolu bokk na ci ak yeneen téere borom xam-xam ñoo ko bind kon loolu mooy saxuwaay ni julli lu war la farata la alxuraan saxal na ko sunna saxal na ko borom xam-xam yi leeral nañ ko moo tax nag moom ab atte bi mu lay bëgg a andil dafay nekk koo xam ni bu fekkente ni julli dafa am di farata ba noppi moom mu ni julli ci boppam amul mu weddi ko kon su boobaa waxtu woowu kenn jàppeetu ko ab jullit dañ ko jàppee ko murtad waaye su boobaa atte bi ñu teg ci kooku mooy dafay laaj ñu muñal ko diirub 7 fan ndax xam nga jullit bu juddu dib jullit ay waajuram di jullit muy julli di jaamu yàlla di jaamu ba am bis rek mu taxawal fee ni julli amul weddi naa julli loolu mënees naa jàpp ni xaj na moom am na lu ne ci bopp bi benn eeram mën na koo jàpp wala jinne sadd ko wala mu yor ndof gu bees yu mel noonu nag faaw ñu xool nag fekk 7 fan nag compte maanaam fekk 7 fan ñu fuglu ko xool ay mbiram seet mbaxam lii mu wax da ko waxee ci sagoom wala li ko wax loo du sagoom kon faaw ñu seet atteem daal ci moom 7 fan lañ koy may moo tax nag bu 7 fan yi matee te ñu xam ni moom ci sawas boppam la ko waxee te delluwul ginnaaw nag su boobaa nag ci lañuy jël atte bi door dal ci kawam ñu rey ko su boobaa du nekk ab julit ndax ci kéefar la faatoo ndax daa murtad atte boobu la lay bëgg a wax ndax farata moom ci ponk islam benn boo ci wedd rek moom dañuy jàpp ni weddi nga yëpp waxoon naa la ko ci ginnaaw moo tax mu ni waman yakun ku dana nekk alamtinaa ci ak terewu minha ci julli mooy xam ni moom na nga war a def léegi julleetul daa terewu bañ ba aaye boppam bañ a julli lu tax mu def ko mu ni jeex dan ngir ak weddi laa ñeel julli nga xam ne dafa weddi ni kon julli amul loo tax julliwul xam nga ki bañ a julli te nangu ni julli am na bokkul ak ki julliwul ba noppi weddi ni julli amul kooku la lay wax moo tax mu ni fa huwa moom daal gis nga tontu baa ngoog mu ni fa huwa moom kal murtadi niki aji murtad jala kal murtadi niki aji murtad la loolu mooy kooku moom jàppe nañ ko ku génn pour duggoon ba mu yàgg nga génn kooku mooy murtad ku ne ci lislaam ba mu yàgg nga tubbi léegi nag li ma la waxoon léegi nag mooy atte bi muy ñëw ci moom dan naan nan ko muñal fekk 7 fan seet ba xam benn 7 fan yooyu sax xañ na donte sax dara gaaru ko ba mu wax loolu ci coobare boppam la mën naa am sagam julli ji buñ ko jàppee di waxtaan ak moom di ko delloo si ci biir 7 fan yi man xelam mën naa dellu si waat mu dellu si daal di wéyalaat tuubaat nekkaat ci lam nekkoon dib jullit waaye dañ koy bañ a bàyyi ci sagoom moom rek mu wéy bu fekkee ne leeru nañ ka ni ba xam ne nag kii nag moom ci biir 7 fan yi moom nanguwul a dellu si waat te xam na ni dara nekkul ci xel mi moom coobare boppam la kooku nag su boobaa nag moom ci la atte bi dal ci kawam moo tax mu ni fi la xukmi ci atte ba yustotaabu def na ko tuubloo jiman addi limum ñetti ya te mooy 7 fan 7 fan lañ koy tuubloo su boobaa nag bu fekkente ni ci biir 7 fan yi waxtaan na nag moom dellu si ka ba mu dellu si nag day tuub
su boobaa acca kon léegi bu boobaa nag léegi nag nekkaan ab julit te boobaa benn atte ba naroon tegu ci kawam dañ koy teggi te mooy fay njëtub ndéem tuub na yutrak bàyyeef ko su fekkente ni léegi waxtaana nag moom ci biir ñetti fan yi mu tuub subaa ñu bàyyi ko fay njëtub ndéem tuub na yutrak bàyyeef ko su tuubee ñu bàyyi ko bu fekkente ne nag ci biir ñetti fan yooyu tuubul nag ci la atte bi dala ci kawam moo tax mu ne wa in lam yatub ndéem tuubut way wi rek moo tax mu def masque kasra bi taqtuluhu kon rey ko bi sayfi ci jaasi shariatu nabi yoonu yonent bi shariatu nabi sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku moo koy rey salla yan doolu tedd nga alayhi ci moom allahu yàlla bi salaami gun lëkkale ko musal fi ali ci ñoñam ña wa saxabeeg saxabaam ya alxukkaam ñi di way atte mu ni su fekkente ni nag moom biir ñetti fan yooyu tuubloo nañ ko ci tuubut kon li muy tekk mooy léegi ab yéefar la kon su boobaa waa ji dañ koy rey te li koy rey mooy sharia xam nga su boobaa ni ni reyee ci l'islam mooy bu fekkente ne da nga def lu la war a reyee dañ lay woo jullit yi imaam ji nga xam ne moo imaam yi mooy dañuy woo jullit yi nga xam ne ñoo ko fekk rek ñu daje suñu dajee léegi nag bu boobaa ki nga xam ne moo yor baat ba te mooy imaam ju mag ji wala ki yor seen baat rek ci wàllu diine wa soit mooy taxaw loolu ñu seet nag kenn koo xam ni moom moo yor li koy rey bu dee jaasi la ndax mooy gën a gaaw ndax nañu gor bopp bi rek mu jeex subaa nag foofu nag lan koy rey waaye nag dañuy wax ni ki nga xam ne moo yor mooy reyee kooku reyut kooku dafa daa am kum fa wuutu rek sharia la fa wuutu kon sharia moo rey waaji ndax taqtuluhu bi sayfi shariatu nabi kon sharia na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy rey waaji su ko rey waajoo nag buñ nga xisee bare nag moom subaa atte ba mooy lii mooy attem ginnaaw rey ba léegi ab yéefar la moo tax walay si yuxzalu deefu ko sang walay si yug fanu deefu ko sang wala loxoo déet di ko ñeel ab salaatu jullee lay sa yut fanu deefu ko robit mooy suul fil muslimina ca jullit ya mooy sagi jullit ya rek léegi waa jooju buñ ko reyee kenn du ko sang ndax ab yéefar la kenn du ko sang kenn du ko jullee kenn du ko rob ca sagi jullit ya des na ko rob nag waaye kenn du ko robee ca sagi jullit ya ndax du jullit subaa nun koy robee fal imaam ja yursilu day yebal cheikh seen jëmm yu waaree ju koy suturaal xam nga yaramu doomu aadama faaw ñu wormaal ko benn waaye lay yebal rek mu dem nun mën a fexee ba suul waa ji nga xam ni dañuy wormaal jëmm ji rek subaa noonu loolu mooy ab atteem mu ni buñ koy suulit wala sax ba lu def ko jubale baytul ali néegu aji kawe ja te mooy kaaba ga bii ci waajoo ji su boobaa buñ koy suul dañ koy suul kem ni suul ab yéefar rek nga xam ne moom du jullu penku am néew julli buñ koy suul suñ ko see xabru bi day tëddee wet ak ndajoor ñu taf ko ci kuusu wi féete penku ci féete xibla puus ko ba mu sës su ko defee ñu gekk ko ci nga xam ne boo ko bàyyoon du daanu mu sës tëddee wet ak ndajoor noonu lay robeeb jullit waaye su boobaa nag bu dee moom dañ koy safaane mën naa jublu sow mbaa mu jublu tànk yi jublu penku wala bopp bi jublu penku wala ñu safaane ko daal nga xam du kenn du ko robee noonu mu ni wamaalun alal yaxsulu jama amoon it yu jàllu des na ko def fii bayti maali muslimina ci néegub alali jullit yi dafa am lu neex baytul maal jullit yi dañ ko daan am xañ na nag léegi bu dee léegi moom neex keesu jàkk rek moom mënees na ko jàppe noonu kees gi nga xam ne day nekk ci jàkk ji rek ñuy ku am saw ñàq def ci ngir yàlla yenn saa yi bu amee lu yàqu ci jàkk ñuy defaraat bu dul loolu yenn saa yi jullit yi sàkku ndimbal ñu leen ciy sàkk di leen jox loolu mënees na ko jàppe noonu léegi waaye nag su boobaa alalam jooju nag kenn du ko doon ndax ab yéefar dañuy jël alal yam am yëpp def ko yóbbu ko ci jàkk ja su ko boobaa nag mu nekk ci keesu jàkk ji julli di ko jariñoo mbaa ñu koy liggéeyee jàkk yi wala yu demee noonu ndax alalam moom léegi moom kenn du ko bàyyi muy taxawaalu faaw njariñoo ko waaye moom kenn du ko dul doon moo tax kon lii mooy atteb ki nga xam ni dafa wax ni moom julli ci boppam amul duma ko defati kon defu ko benn ñaareel bi weddi na ko kon kooku ab atteem mooy du jullit moo tax yi ñuy defal ab jullit yëpp kenn du ko defal ñaari atte bi mu ñëw ci ki nga xam ne moom nangu na ni julli am na
waaye moom ci jëmmi boppam da koo nanguwul a def xam nga kooku wuute nag kee da koo bañ a def ba noppi weddi atteb julli kii nag nangu nañu julli am na moom weddiwul atte ba waaye nag moom du ko defu ko te amul benn ngànt kooku it mokkee li leen tàqale rek mooy kee ab yéefar la waaye kii moom jullit bu nuy rey lay doon kee moom ab yéefar la waaye kii nag jullit bu nuy rey lay doon ndax jullit nit dina gëm yàlla gëm yonent bi gëm lislaam jëpp ba noppi jëf ak caay-caay gun ko war a reyee ndax boo xoolee ki nga xam ni dafa amoon soxna dem njaaloo bu ko lislaam jàppee ci charte yi daje ci moom sharia da koy rey bu dee jigéen ji noonu kon yooyu mooy boo reyee nit te tey ko charte ba dan lay rey atte ba dan lay rey kon nit toog te teewul kooku ab jullit lay doon kon jullit mën naa nekk ab jullit woon bi def ak caay-caay gun ko war a reyee kii nag ab jullit la waaye daa def caay-caay gun ko war a reyee te mooy bañ a julli ci ñàkk am gànt moom lay wax ni waman aqarra képp ku saxal bil wujubi ci warug julli ba noppi wamtanaa mu terewu wooy bi rek moo tax wamtanaa mu terewu min fian laa ci jëf ko mooy bañ a julli te it wala lawoo déet di ñeel ko usurun benn ngant yàqaaw buy tàbbi nga xam ne bu ñu xoolee daal xam na ni julli am na nangu na ko waaye julli wuuma la waa ji wax te xool nañ ko amul benn ngant bu ko def loolu wala bu ko tee def kon su boobaa kooku moom dina wuutekee kii ñetti fan lañ ko mayoon waaye kii nag moom benn fan rek lañ koy may tey bu julli woon suba génn ci jàkka ji daan ni gars yi man day bis ni ki tey du ma julleeti ñu ne ko lu tax muy nangu naa ne julli am na waaye man maa ko dul defati ñu xool amul benn ngant kooku benn fan lañ koy may benn fan bi nag nii lay demee fa innahu naka moom mu waxarun ku ni yeexa la xattaay ji ba muy dikk waxtu salaatu waxtu julli wa ndax li xabul ngir ak nangu xadru ji yaakaareef na ko loolu mooy lan bu fekkente ni dafa julli woon suba génn ci jàkka ji wax loolu ci misaal laay joxe rek ñu ni kooku benn fan lan koy may lu tax mooy dañoo jàpp ni xañ na bu fekkee ne julli di wax na noonu moom yaakaar na ni xaj na dina dellusiwaat gannaaw ni bàyyi naa la génn naa ci la ma nekkoon léegi dinaa julli noonu nag kooku ku mel noonu buñ ko bàyyi ak sagoom fu mu nee nan toogu moom di ko wax moo tax mu ni summata yuumaru topp dee fi digal ko biixaa ci julli aw tab xaa wala ba muy des mina daruri ca daruri ja rakkaatun benn rakka wayeb xaa muy des min xëyri ma faatan ci lulul fatiha wala ati daal du caagi nag ak yamoo léegi saw mi dami ngir ñoŋal deretam bilaa nakaalin ci lulul ñeeñ ñi mooy mer mu ëpp rek léegi day wax ni buñ koy digal julli di ko digal julli ba tosbaar jot julliwut du tax ñu bàyyi ko de nan koy digal di ko digal ba tàkkusaan jot julliwul du tax ñu bàyyi ko de léegi ñuy dem di ko digal ba muxtaar tosbaar jeex tàkkusaan jeex buñ ko bàyyi ñu koy digal ba léegi dararu yi tosbaar ak tàkkusaan moo ci des muy dem di dem ba xam ne tey bu ne woon waaw léegi nangu na maa julli ñu bàyyi ko mu dem jàpp ñëw liqaam jub taxaw jullu penku liqaam kabbar ba jàng faatee jàng saar rukkoo ba siggi tombeeg daroo yee jeex du tax ñu rey ko ndax am na ci ab rakka te julli moom boo ca meeb rakka rek am nga julli ga kon li muy tekk mooy bois loolu mooy wéy waaye bu fekkente ni bi mu ne nangu naa ñu ne ko waaw mu ñëw taxaw dem liqaam dem jàpp liqaam fi muy taxawee bala muy kabbar rek daroo yee jeex takk kon li muy tekki mooy waxtu wa jàll na kon dañ koy rey ndax léegi moom fan ka ak paloon weesu na ko bu fekkente ne wóor nañ nag léegi daroo yi jeex na moom te moom sax jéemuloo sax naa dinaa nangu nangam daroo yi jeex na tàkk ñu xool jant baa ngi lang ñun nag kon nag nanu woo julli ñu rey ko foofu lañ koy reyee moo tax mu ne fayin abaan dem bañ na xatalahoo rey ko sul amri borom mbir ma borom digal la mooy ki nga xam ne moo yor baat bi imaam ji mbaa kilifa diine gi fi nekk kooku mooy sul amri mu rey ko nag bi say fi ci jaasi waaye su boobaa day wut ak rey gële ndax kee rey kéefar la waaye bi nag xaddan rey gëtën la gëtën lislaam noonu lay reyee bu nuy rey ci lislaam xadd lay doon mooy tey dafa doon ko wutal ab limite am nun ko waxee noonu lañ koy reyee
soit dañuy woo jullit yi nga jublu bu fekkonte ne Màkka la woon bu fekkente ne tey Màkka la woon nga reyoon nit ci misaal lay joxe nga reyoon nit ñu war laa rey jamono yi daan reyee ba léegi sax nii ñoom la noonu lañuy def dañ lay indi ba ci baabu salaam ba jub ko sotti foofu suufu béy suuf rafet ñu takk say loxo ci ginnaaw takk say bët nga jubloo bunt bi jëm kaaba ji nga sukk sa ñaari tànk léegi mboolem mépp teew mbokk yi ña nga reyoon dañuy teew yow nga teew say mbokk teew li ña la war a rey ci saam teew ak mbooloo mi fekk si julli yi fekk si su boobaa ki yor baat bi moo naan diw mii dafa def nangam ñu war koo rey ndax yow de xam nga loolu mu ni waaw maa ko def ñun léegi acca luñ ciy wax lu ci waay di wax ñetti yoon na la koy wax suñ ne teg kenn waxul dara mu waxaat lu ngeen ciy wax mbokk yi lay wax kenn waxul dara mu waxaat kenn waxul dara ñu door ko rey mais fekkee ne wax na dara nit lu ngeen ciy wax am kenn ci mbokk yi daal di jóg ne kii day ki mu rey nangam la ci man bàyyi la ci man wala yaay la ci man wala ndi yaay la ci man wala nangam ci man sama ñin ko bokk la ngi nii waaye bis ni ki tey jéggal nañ ko soo waaje kenn du ko rey dañ koy tekki la waaye lam ci teg fatti baam bi maarufin ba alxandor mooy na ci tegaat njekk mooy moom sax évité nañ ko reer tey ngoon ñooy reerandoo su ko defee waaja loolu mooy wane ni kon jéggal nañ ko su ngoon jotee ñëpp xam ne jéggal nañ moo sol ay yu rafet ànd ak ñi muy àndal dem mbokk ca ñooña reera fa waxtaan fa ba waxtaan wa jeex kër yi jot ñu tàggoo ñaanalante ñibbi loolu mooy tofal ci njekk ak tofal ci lu rafet waaye nag lii bokkul ak loolu bokkul ak lii atte bii mooy ki nga xam ne dafa nanguwul a jëf moom liñ koy reyee du tënkuwul daa am lu mu def kenn ñuy fayu ci moom jëf ci boppam ji mun na bàyyi bañ a julli moom lañ koy reyee moo tax subaa nag xaddana ngoog kooku subaa rey ak julli dañ koy rey mooy dañ koy rey rek ñu xam ne rey na ko boobaa nag ñu xam ne ab jullit la moo tax mu di baatu atte boobu moo tax mu ni doona xattali kufri wëliif reyu kéefar kon wuute naag kee jàlloon foofu nag bu fekkente ne dem na ba fi nga ko war a reyee nga xam ne waxtu wi jot na ñu war koo rey ñëpp teew ñu war a rey waaji foofu moom leneen lu mu mën a defaat kenn du ko nangul lu mu fi mën a waxee kenn du ko diglu ndax su boobaa rey rek moo fa sës moo tax mu ne wala te na dama doonte réccu na waxtu woowu ñu ko war a reyee waxaala mu wax moom waa ji ni bàyyi leen ma afalu danaa jëf mooy danaa julli li xaw fi ma la kii ngi ragal dee subaa nag fa lay si yokk wala dee fu ko nangul lu tax mooy kooku ragalatul yàlla dee gi taxaw ci kanamam la ragal kon faawu ñu rey ko ndax yàlla moo jar a ragal kenn du ragal dee yàlla ngay ragal ab julli warut ragal dee yàlla lay ragal ko te la ko yàlla defu ko kon ragalul yàlla kon dee gi taxaw ci kanam la ragal kon subaa kenn du ko nangul kooku dañ koy rey suñ ko reyee nag atte yi jàlloon ci ginnaaw yépp te na bañaloon ko kële moom des na ko nangul ab julli des na ko sang des na ko sàng des na ko jullee des na ko rob ci alal julli ci sëgi jullit yi des na ko rob ci sëgi jullit yi des na doon alalam waaye liy manqué ci moom mooy ku baax du ko jullee loolu rek mooy manqué ci moom ndax dañuy bëgg mu nekk ab xupp ci koo xam ni bëggoon naa def lu mel nii waaye dëgg waa ji de kii ko jullee rek jar na bañ koo def maanaam fekk naan ko sàngara boo ku siiwlu ñëpp xam ñun ko demal nga jullee waaj wala sàcc boo xam ñëpp xam dama nga jullee waa ji subaa maanaam jëf jooju ni muy ñàkkloo yaakaar nit ñi loolu lañ ci jublu bu ko defee nag keneen ko naroon def bàyyi ko moo tax mu ni walaa yëli du méng salaatoo julleem nga soo fàttaleen kuy borom bu baax li koy yëkkoon a ngir ba muy nekk zaajiran di ab xupp lil mi si ñeel am kemam mooy ku naroon def ni moom li nekk ab xupp ci moom su boobaa nag xabru ba moom waxoon naa la ko ci ginnaaw atte yi jàlloon yëpp ñu aaye kële dañ koy defal ndax jullit la ba nag xabru min xabru jullit lay doon moo tax mu ni wal xabru bàmmeel ba laa yetuma su dee fu ko marmaral mooy maasala rek ba mu maasaloo mooy tamas rek li ñuy wax tamas bal li fi ne yu san na mu def nekk jigéenal mooy yëkkati ko xam nga boo xoolee gëléem jigéen boobu nekk ci kaw loolu nekk ci kaw ñu koy tuddee jigéen moo tax bàmmeelu julli noonu lay mel dañ koy yëkkati ba mu jóg baat boobu foofu lañ koy jëlee rek leen ngir moom waa ji muslimun inda suyoox fa sëriñ sa muslimu ab jullit la loolu la wax ndax kooku ab jullit la kon subaa moom dañ koy defal li ñuy defal jullit yëpp léegi nag atti bi li sëñ bi andil l'islam dafa am nu mu tëddee amul benn borom xam-xam boo xam di nga am sañ-sañu fekk l'islam rek nga ñëw andi sa atte teg nii lay doxee déedéet da ngay toxal rek
atte bi fii la jógee atte bi waxoon na la julli mu ngi jógee alxuraan moo ko wax sunna leeral ko borom xam yi leeral ko noonu topp ko noonu kon noonu lay demee waaye atte bii nag saa yoo koy nettali wala nga koy waxee bu ni sëriñ bi nee na ku julliwul dañ laa war a rey da nga naa sëriñ bi nee na imaam aw fi nee na ndax atteb imaam aw fi la andi moo tax mu ni nas sa yaxal na yaxal na mooy bind na bisal xukmi ci bilab atte ku ko bind mu ne al imaam aw fi kooku moo ko bind ali yàlla nekk ci imaam aw fi ridwaanu mu niiri jaw fi ngërëmul aji leeral sama dënn man xaadim rasul dafa wax ni mooy xol rek dafa wax ni atte bii ma la wax atte imaam aw fi la ndax sëriñ bi moom day def tajdiid day yeesal kon imaam aw fi moo atte da nga naan sëriñ bi nee na imaam aw fi nee na kon imaam aw fi nee na képp koo xam ni dafa weddi julli dañ koy rey ab yéefar la képp koo xam nangu nuñ jullam te nanguwul a julli dañ koy rey ab jullit la loolu mooy atte bi léegi mu ñëw ci benn atte bu ko mottale nag ci ba tey ci wàllu ku nu war a rey ci lislaam mooy koo xam ni dafa nanguwul a laab kii sax dafa nangu ni jàpp am na dëgg la ak laab la sangu farata ak laab la waaye du ma ko defati ñun ko tax mu ni dama ko dul defati rek tamul benn ngànt kon su boobaa dañ ko war a rey ndax ku nanguwul a laab mooy tekki nanguwoo julli ndax jigéen boo ko joxoon dépense ne ko demal marché mun ni du ma dem marché li muy tekki mooy nanguwul a togg loolu lay tekki kon atteb ku bañ a togg lan koy atte kon nag ku bañ a laab atteb ku bañ a julli lan lay atte moo tax mu ni fasul la ji fasala la mooy aji leeral mooy aji tàqale rek fi taxaarat ci laab nag dina la ko jàngal da ngay bàyyi ban àgg ci jawharu nafiis dina la ko wax ni ñu koy jàngalee ba nga xam xeeti laab yi day bañ a guddal fii rek mu ni inna taxaarat naka laab la dinaa fi ñun jullit wajabat war na dikkaran ci alquran wa sunnatan ak sunna wa ijmaan ak leeral borom xam-xam yi sabat moom sax na gis nga laab alquran da koo andi kon gis nga lépp loo xam day nekk lu war ci jullit day am ay cëslaay bi ci njëkk mooy alxuraanu karim cëslaayam ñaareel bi mooy sunna cëslaayam ñetteel bi mooy leeral borom xam-xam yi ndax yàlla wax na ci wàllu laab ci li ñuy wax njàpp leeral ko waaye dafa am yoo xam ni àggu ca dafa andi farata yi rek andi na xar kanam ak raxas loxo ba ci conco masa bopp ak raxas ñaari tànk cër yi farata yi la andi waaye sunna mooy ñëw leeral nu yi nga xam ne mooy ànd ak moom galax ndikoog sarax ndikoog masa ñaar ak yu demee noonu comme yu mel noonu borom xam ñëw jàngale ko leeral ko mu ne lii moo tax kon li nga xam ne mooy njàpp wala laab mooy laab rek nekk lu war léegi nag moo tax mu ni taari ko xaa aji bàyyi laab bi xëyri usrin ci benn ngant uqi la loolu xelef na ko mooy ngant lu xel mën a jàpp booy rek moo tax mu dolli beneen kii bi xëcc bi mu nu yuxtalu def na ko rey xaddan reyu gëtan doona kufri warif goog yéefar fanqil xelul mooy loolu kon subaa mooy atte be kii moom ni du ma sangu fara du ma jàpp nangam ñu laaj ko mu ni dama ko dul def rek kon subaa dañ koy rey ndax moom la lay bëgg nangu li muy tekk mooy nanguwul a julli loolu lay tekki moom la lay andi nii ci kanam moo tax mu ni is ngir waaw lu tax ñu war koo rey mooy asalaatu julli laata timu du mat mukk laata timu du mat abadan faw illa biha ndare ci laab julli mënoo julli te laaboo kon segam julli moom mënut a baax mënut a tegu ci yoon mënut a teg defee ni nga ko bëggee te laaboo kon boo bañee laab mooy tekki mënoo doo julli kon loolu moo tax atte ba dañ koy yóbbuwaat fële rey la ci loola subaa nag nan reyoon waaje rek mooy kii rek subaa des na ko sang des na ko jullee des na ko defal lépp ndax loolu dafa bokk ci yi nga xam ni moom lañuy defal ab jullit kon jullit bu saay-saay la moo tax ndax wujuubahaa wargu laab ba daa feeñ na xat an ci lu dog nee naa la xat an fu mu ñëwee ci atte fiq rek mooy loo mun benn werante laab moom kenn wérantuwul ni dafa nekk lu war kooku benn borom xam-xam wérantuwul lool te lu dëggu la loo xam ni alxuraan da ko wax sunna wax ko borom xam leeral ko doo gis ku ci naan ndax laab war naa déedéet amul xat an soo ko déggee ci atte fiq rek mooy loo xam amul benn werante kon moo tax is ngir asalaatu julli laata timu du mat abadan faw illa biha lu muy ci laab kon nag wujubuha waru laab ba daa feeñ na xat an ci lu wér kon loolu mooy atte boobu kon wax na la ñetti atte benn bi mooy ki nanguwul la julli te bañ ni julli amul weddi ko ñu rey ko mu di yeefar ak ki nga xam ni dafa nanguwul a julli waaye nangu nañu julli am na waaye ba du ko def tamul benn ngant ñu rey ko ab jullit la
ak ki nga xam nangu na ne laab am na waaye nanguwul a laab ci TFM mooy ki jàlloon ñu rey ko ba tey ab jullit la kon ñetti atte yooyu saa yoo koy leeral waaw da nga naan Serigne Touba nee na imaam moo fi nee na loolu mooy atte boobu kon ñu yem fii ba beneen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. yow mi bëgg a abonné si seen bu mag bii di Daaru Tanzil TV abonné ci yomb na demal YouTube nga bind Daaru Tanzil TV nga bës si plus bi boo noppee bës si cloche de notification bi nga xam ni vidéo bu ñu dugal rek di nga bokk si ñi koy njëkk a jot man di teewe yépp activité yi nga xam ni seen bii di Daaru Tanzil TV mu ngi koy dawal.